La ilaha illallah. ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen seen Darou Baye Fall TV da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi. La ilaha illallah. Darou Baye Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall. La ilaha illallah. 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 La ilaha
illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah jàng xayu seen bopp xayu fële bitim réew dañuy jaawale Baye Fall ak rastaman ndax dañuy gis rasta yi ñu defee ni Baye Fall yi yëpp ay rastaman lañ. waaw loolu leer waaw te rastaman yi. mooy sabar mooy yor ko ci kala yi yer kala ma kool bu rek kool waaw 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 rastaman rastaman mooy torom bu nit y todas mis citas son universitarias. Y hay muchos países como los países de Egipto que suelen mandar los estudiantes de teología aquí mismo en Senegal para estudiar esta manera tan light de practicar. léegi nag yor lu ma gën gën yi may tubaab bi xam nga lu mu lamboo saa xam nga fekk jamono si doy ñu jaram ñoo yor li ku dégg tuuti si rek xool ndax man ngeen lakk loolu xaw suuf si ni mu toll par leen fepp la te xam nga ñu jël bi tibbal si suñu ko tànn rek ngeen fexe ba xaajal ko loolu képp de moom maam sax doy na aw liñ anam borom waxee nag malaw la ñoo gën a bari fépp suuf xam nga si dund ba nekk xam nga waxoon bari dañ bari waaye dund ba nag ndax nga nun ñi bi ne ci àdduna xool kër gi li nekk si milliards yi xayaa lay kër gi ay junni xayaa ci biir kër gi dafay suuf xam nga ñoom dund ba nekk si bés yaa seen choix seen bari xam nga ñoo dëgg dund ba ne moo mën a xalaat xam nga waxoon bari waaye fan nekk xool ni si dawul ñu fodoon jot na sa digg ñaari choix rek ñaar xayaa te fan nekk tam ku dee ëpp na ne c'est la journée ay xam ne ëpp na doomu aadama ni aw sax ni nga fi aw dara wax ni xam nga xale yi mën na gàll mën na gàll yow dara waral boo ko jógee mu moo boo ko tisee mu lam mais loolu def yomb yàgg que la ëpp noonu la ba nag gën a bari fekk suuf yi fan nekk bu ko ak bi boo du xalaat ko rek naa da ngaa di xool sax doo ko yëg du xalaat ci itteel xool maaw am jaaxle am du xalaat na suuf si taxaw wala lu ko téye lu ko joué asement sa xool yow njëkkal wax ne fii nga taxaw wala lu ko téye rek amee kon ñun ñi dégg suuf si doy képp suñu boom déewul sawara dara déewul àjjana dara ñëpp marché di ko moy ndax borom bi dolli yàqu dolli ci rafet lay su ko ñëpp ne tool ko saale kon dégg suuf si doy képp dañ ko wax mën naa tax ba far seen ñaaw di nag yow daal léegi rek la ilaha illallah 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 la ilaha illallah
لا إله إلا الله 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 لا إله
illallah la ilaha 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 illallah ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen seen Darou Baye Fall TV da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi. Darou Baye Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.